نفسي وديني سمالي والوراد ومسكني لك وديعة الأباد. xam-xam wax nga xam ne ñu ngi wax lu jëm ci lislaam seen xol bi day jóg ngir eel ak mer ak mbañeel ñu bind la leen neex. lu ko waral benn islamophobie boo xam ne moo dominé woon seeni xol ci jamono yooyu ragal l'islam ragal koo xam ne Abdourahman bi jiite woon xare jullit bi ñu duggee Europe ba ci xeexu Poitiers boobu Charles Martel dajalee waa Europe ñëpp di daje ñoom jamono bi loolu daataan am Abdourahman moom ci boppam turam lañ daan tiitalee xale yi ci Europe bu ñuy jooy di leen noppiloo Abdourahman vient te couper la tête, tais-toi. Abdourahman ngi ñëw dagg sa bopp bi mu mel nekk rek benn épouvantail maanaam lu raglu loo xam ne monstre boo xam ne ku ko dégg gis nga seytaane loolu ñu dugal ko ci boppi nit ñi ba mu sax ci seen i xol ñi xam ak ñi xamul yëpp ndax ñi xam ñi ngi dimbale loolu ci seen i mbind ñuy bind loo xam ne mënu la d'accord mukk ak civilisation xam-xam science nanguwu ko daf ko rus sax ñu di ko bind ñu gis nag ci noonu ci suñuy jamono ay lecteurs ay jàngkat yoo xam ne dañuy lire lu nekk seenu ñor ak seen xam-xam ak du ci xàmmee muy def ay jeexit ci ñoom yii di leen sàgganloo yii di leen sikki sàkkaloo ci li ñu war a gëm buñ seetee ku ñu wax benn professeur nga monsieur Casanova boobu bindoon Mohammed et la fin du monde waxte yu doy waar mu ne Mohammed li tax désigné wul woon ku ko wuutu bi mu fiy jóg dafa jàppoon ne du fi jóg lu dul bu àllaaxira bu saa di taxaw yombal xiyam maanaam bu addunay tukki booba la fiy jógee xanaa moom jàngul alxuraan li yàlla wax yonente bi sallallahu boo fi jógee nanga boo fi jógee sa gannaaw nanga mu bari ba dee mu dal di gis nag yenn ci ay aay yi weddi li mu wax mu jéem a interpréter aay yooyu am na ni mu fàtte ndax moo ko lul alxuraan fot yu bari ay njuumte yu rëy Cayetani benn italien li mu bind Washington Irving Savary Molière Gustave Le Bon loolu de Brueggelmann Karadevo bi may am ak ñu dul ñoom ci orientaliste yi ñu bind ci l'islam ay wax yoo xam ne boo ko jàngee sax da ngay ree boo xamee dara Voltaire ci leen théâtre am boobu bindoon daf yonente bi sallallahu alayhi wasallam muy nit koo xam ne kii ku mar deret koo xam ne rey rek fanatique moo ne ci boppam ak bëgg nguur boo ko seetee nga gis téere ku ñu wax Salman Rushdie boobu yëngaloon ci jamono di du dara dara yi mu doon wax amul solo jullit ñi seen bopp ñoom ñoo ko defal propagande ndax ñoo ko réyal di ko garaawal te yi mu wax rek yëpp gi ci alxuraan yëpp ñi jamonoon ko yonente bi dañ daan wax tawet bi dañ daan wax yu ko gën a garaaw wala yu mel noonu kii dox la day sañ ak kii ay jinne la àndal ak kii li muy wax daf ko jàngi feneen daf koy dégg ak keneen a ko koy waxal ak kii ab jabar la boo xam ne day jabar nit ñi waxul dara lu bees waaye nag jullit ñi fi ñu juume dañoo waroon a profiter ci occasion boobu expliquer nag l'islam ndax curiosité boobu muy piqué ku dégg ne am na ku bind ci l'islam nangam ak nangam ak nangam te bokkul ci l'islam lan la l'islam tontu war nañ ko waroon moom lañu waroon dañ ko laaj te daañu ko seq daañu ko yër te boobu bu ñu ko yëree dañ xamal nit ñi ñi xamul woon daañu xam lu bari waaye defuñu ko ni ñu ko gisee yàggal lañ ko gisee woon ne dafa dam suñu honneur yu jullit ñi dafa leen a yàq dafa yàq seen der lii kii dafa ñene war nañ koo yar noonu moom lañ ko gisee woon ba tey am na lu ci nekk loo xam ne jub na waaye nag dañu waroon a comporter dëgg di fuñu ko kon gaa ñi nga xam ne tudd naa leen ñoom ñëpp ak ñeneen ci ñu mujj ñi ci bindkat yi ñi nga xam ne dañuy bind ngir réeral nit ñi ngir xeex l'islam ngir ragal buñ ko ragal dañuy def nag dañuy wan nit ñi dañ ne dañu koo xeex wala dañ koo bañ déedéet dañ koo ragal te mën nañoo wax yi tax ñu ragal ko dañoo ragal l'islam lool bu ëpp ma war a xeex bi yëpp ñu yóbbaale nag lenn ci borom xel yi woyof yi ak lenn ci xale yi yoo xam ne dañoo am complexe ñu créé ay baat yoo xam ne ay gànnaay lañ ko def complexe ñi réeral ñi te baat yooyu kat amul benn xaqiqa ñoom lañu continué ci seen i pexe yu bari yoo xam ne pour réeral nit ñi ak sikkloo leen
ci lépp loo xam ne day dellu ci nubuwa ci prophétie ak li ci topp ak li nga xam ne jëfandikoo itam jëriñoo li ñu tuddee léegi taqaddum ak tatawur ci suñu jamono mooy évolution bi ma waxoon léegi ak développement ak civilisation ak liberté d'esprit ñu dem nag dëgg gëm ko lépp loo xam ne rek lu ñu jàppee dëgg mooy li ñu waa soowu jox mooy européen yi li ñu indi rek mooy li baax loolu daal di nuyoo si ñu fay ko dalal ko moom ñoom jàngoro yooyu ñu toog dëkk fi noonu ànd ak li ñu ànd ci ay crimes yi ñuy commettre nañuy sàcce nañuy naxe nit nañuy walbatee xelu nit nañuy jëfandikoo li nga xam ne duñ ko jëfandikoo moom nit ki ba faw mu dugal ci boppi nit ñi jàngoro ji nga xam ne mooy tax li gën a bari ci xale yi jàpp nañ ne nit ki dafa war a nekk na ko neexee rek loolu mooy liberté parce que bu fekkee ne am nga loo yooyu wala koy respecté wala ku lay digal rek nga ne nit ki dafa tard kon dama tardé kon damay tardé dama war a mel ne man na ma neex bàyyi ma rek mel ni ko neex bàyyi moom du xalaat ëllëg du xalaat dara kon ñu tax fi kono yooyu buñ seetee ne alxuraan jommal na leen alxuraan na leen jommal ndax science lu mu développé toujours lu mu découvrir rek gis ne alxuraan jiitu woon na ko ca alxuraan dikkul ngir jàngale science déedéet yàlla ba mu sàkkee doomu aadama wàcce ko ci suuf si sàkkee ko xel la ko xamal ni muy dundee xam-xam boobu mu ngi ko tàmbalee jàng ci wa allama aadama al-asmaa kullaha ba suñu borom wàccee aadama ci suuf si ne malaayika yi kii laa ci wàcce mooy nit borom suuf si malaayika yi ne ko ñun ñi nga xam ne du nu moy du nu tuur deret du nu sàcc dañ lay jaamu rek bu monsieur boole leneen noo gën a yëy ci kaw suuf mu xamal leen ni leen aadama kat moom suuf ndax sama kaw suuf yi ma def ci kaw suuf aadama ci mën a waaru aadama mu mën a jiite mbindeef yi may tuddee nit nga xam ne ñooy yenu amaanatu diini aadama moo xam nañuy dundee ci kaw suuf ndax yéen malaayika yi du ngeen lekk du ngeen naan bu ngeen fi nekkoon du ngeen bay du ngeen lakk mburu soxlawu leen yére kon du ngeen ràmb ay yére du ngeen wut ay jumtuwaay kon li ma def ci kaw suuf ci biir suuf si ci ay kawte mu di samay xéewal yoo xam dañ ko war a xéewaloo sant ma du ngeen ko xam malaaka xamul wurus ndax déewu ko dara di ko takk xamul xaalis xamul jamaa xamul pétrole ba di ko jëriñoo xamul nañ bu ñuul nam ko mën a liggéey ba def ci ay machine yooyu yëpp xamul électronique xamul électricité xamul ngelaw bu ñu ko mën a jëriñoo xamul ndox yooyu yëpp xamul ci dara suñu borom xamal leen inni ya'lamu ma la ta'lamuna wa allama aadama al-asmaa kullaha suñu borom xamal aadama yooyu yëpp lu ci nekk bu ñu laajee malaayika yi lii lu mu duñ ko xam ndax du seen affaire suñu borom wan leen ne fa aadama moo war a dëkk ci kaw suuf suuf kon nekk lu mel ne bato boo xam ne dafa teddee fii suñu borom prévoir nit ñi ci dugg fii mu toll ñaata lañu ñaataa fii nga xam ne dañu ne matière moo jiitu roo bëgg sikloo way gëm seen ngëm ñu dem ba ne li ñu tuddee hasard ak sulfa rek doy na pour créer alam bii muy gis maanaam lu dajante rek waa ji leen tontu leen bala na mën a gëm loolu nanu jàpp bolo boo xam ne ca digg àll ba lañ ko jëlee buñ dikkee ñu dugal ko ci néeg bii indi fi benn machine à taper mu yéeg ci kaw di ci fo ba noonu tànkam di dëggee ci bouton yi mu tappe foyam bu mat tëkk jub remplir conditions yi poésie yëpp wala ñu bind article boo xam ne day d'accord ak dëppoo jamono ji ubbi xeli nit ñi ci kaw ni muy fecc rek nga xam ne dañu ko bu loolu amee ma soog a mën a xam ne adduna bi ak yi ko wër buur bu xam-xamam dajale lépp bind ko kon lu dajante la boobu boobaa bu golo boobu wala wund woowu ñu jàpp mu fexe ba tappe lu mel ne article wala téere wala poème bu loola amee ci dajante rek ndax xam ngeen ne boromam jàngul xamul amul xel bu fekkente ne ci waddam jooju ñu def mën na liggéey lu mel noonu ma soog a mën a nangu ne adduna bii liggéey nañ ko liggéey boo xam ne sud fa rek la maanaam dafa dajante ndax ñoom borom xam-xam yooyu bi ñu gëstoo tabia maanaam muy nature bi ñu gis ne adduna dox na sax xam-xam di dox bu ci ak suñu wax Isaac Newton
mu dem ba découvrir na adduna bépp dafa am régal yu moo suivre am na ay loi ay qanun yoo xam ne ca la jaar te du lañ loolu dañ koy tekkal ne kon am na beneen intelligence maanaam borom beneen xel mu kawe lépp moo xam ne moo organisé adduna bi lépp kon nangootuñu tout fa mais kon xalaat doomu aadama lu limité la ndax nit ci bi muy wax li mu gisagul dong ci lay sukk wax ak li mu xalaat béréb bi mu nekk ak li fi xew ma exemple bari ci démboo rek la ñu nañ ci gis ñuy jaamu parlement ñu leen di ziara di rang que boo xam ne mat na ay kilomètres fanatisme foofu la mën a yem kon bu may fanatique gannaaw adduna bépp ku fi nekk rek fanatique ga am nga ci loo fanatique ma fanatique ci yàlla kon naa fanatique ci yàlla moo ëpp njëriñ mi gis ne kon ñooñu dem nañ ba xam ne lii gaa ñu doon bind du alquran ci gisu doomu aadama dafa am fu mu yem ci gis yooyu rek bu loolu passé dootu jëriñ dara alquran daal mooy la yàlla ne inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafisuna nun noo wàcc alquran te noo koy garder ba faw kaamil bi na ko fi yonente bi sallallahu alayhi wasallam bàyyee woon la fi nekk ba tey kenn mënu cee yokk dara kenn mënu cee wàññi dara kon doomu aadama yi jullit ñi li ñu war a def ngir ñu gànnaay yi nañu jàng alquran lan la fardu kifaaya bu jullit ñëpp bàyyi woon toogoon bañ a jàngati alquran ñëpp am bàkkaar bu amee nag maanaam waxtu alquran la wax bu fekkente ne amatul kenn ku waxtu alquran ci kaw suuf nga xam ne nit ñi xëy na ñëpp sax fer nañu ijji ba mën nañoo wàcce ay kaamil ci kaw ñu tiim ko di ko jàng doomu aadama yëpp jullit ñëpp am bàkkaar yu mag kon faw war nañ am ñu wattu alquran ci seen biir nga xam ne bu fi kaamil bi nekkul it daañu xam li yàlla wax ak saa wu mën a doon ñu gis ne alquran wax yàlla la kon demewul na ni ko ñennat di misaale ñoo xam ne dem nañu ba seen ngëm wàññi ko ndax diine al imaanu bil xayb bi mooy fondation bi gëm kumpa loo xamul ndax yàlla kenn gisu ko jibril bu daan wàcc ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam yonente bi rek a ko daan gis dawul ko gis kon nag boo bëggee rationaliser diine mais damay nekk cartésien boo xam ne lu sama xel mënu la xam rek ma dindi ko bokkatoo ci diine génnal dem ci yeneen diine yu dul islam waaye yàlla ci boppam li mu sàkk lépp ci suuf si muy nit muy garab muy ndox dafa séddale rawxaani ni mu séddalee wërsëg gi nit ñi ak seen jub la séddale rawxaaniyaat yi ci biir yooyu def alxuraan ne ëpp rawxaaniya ci kaw lu nekk ci ba nga xam ne kon dañ ñun ñi seen diine wàññiku na ba ñuy àgg ci yemale alxuraan ak texte boo xam ne loi la bu doomu aadama simple élaboré ñu dégg nit ku naan alxuraan digle ak tere ko tax a jóg waaye ku koy jàng ngir muslu wala nga di ko takk ngir muslu wala nga di ko jàng ngir ñaan wala di ñaanal nit ak texe du la jëriñ dara ñi nga xam ne code de la route boo ko baxaloon naan ko wala nga takk ko te li mu la wax defuloo ko dina tee def accident gis ne kon ñooñu ñoom alxuraan gis ñu ci lu dul ne rek mook code de la route yam ca maanaam mook waxi doomu aadama yi li muy digle li muy tere digle na tere na rek kon yeneen loi yi la te yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamal nañu suñu borom dana yëkkati ay musiba yu mag jëmee ko ci réew benn ngir nameelam wala ngir seeni tooñ benn xale rek bu dal alquran ci daara di jàng baa siin miim suñu borom teggi musiba moomu yóbbu ko feneen ci yeneen réew kon Sénégal war naa xam dara ci loolu Sénégal am nañu daara yoo xam ne ñoom rek a ko am jàng nañu alquran yoo xam ne ñoom rek a koy jàng benn lislaam liggéey fii ba léegi fonk nañu alquran fonk boo xam ne dongay daara yi ni ñuy wane gannaaw bind kaamil te duñ ci xool dara du ca mejj boo demee yàgg naa ci réewu arab yi wër naa fu nekk waaye gisuma ko fi ñu ko mel ilmu rasmi am na ñoo xam ne dañ koo fànnoo muy seenu fànn moo taxit l'islam Sénégal musiba yu bari daan koy dégg ci yeneen réew waaye ñëwul Sénégal barke alquran ni ñuy def alquran ak ni ñu fonk gaa yi yàlla yi fi nekk tax na suñu borom beral leen loxo boo xam ne beralu ko ñeneen waaw leer na waaye bis buñ ko bàyyee gis ko bis buñ bàyyee loolu na suñu borom defal ba mu beral loxo bis buñ ko bàyyee mu yemale noonu ñooñu képp jullit ñooñu nga xam ne gëmatuñ ci alxuraan lu dul texte la boo xam ne digle na tere la ñu am complexe ci kanamu occidentaux yi ba lépp loo xam ne lii ñu ngi leen ko doon reeyee te ree jooju kat dugg bi ci ñoom dañu leen a bëgg a complexe wala ndax leen ba ñu wacc seen diine rek lépp lu leen ñooñu di reeyee ñu jéem koo dindi ci diine ji naan du diine du nekkul ci diine ji dañ ko cee yokk dañ ko cee nii nii ki naaka ndax ñàkk a yeewu rek ak dof ak complexe alxuraan mooy dëgëral ngëmu doomu aadama mooy leeral xol moo koy xëcc ba mu alxuraan ni mu lottale mbindee fii
ci mën a indi lu niroog moom ni ma ko waxee woon léegi alxuraan dafa xotti kumpa yëpp kumpay jamono kumpay espace maanaam kumpay pàkk ak kumpay béréb kumpay li passé ak kumpay li ñëwi maanaam al maadi ak al mustaqbal maanaam passé ak avenir kumpa yooyu yëpp alxuraan daf ko xotti teg fee lu ñu xamul woon ci yu masoon a am di ay kawteef yu jara yu tax a mën a ragal yàlla nit yu tax a nit mën a waaru ba nit àgg ci ngëmam foo xam ne si day mel ne dafa jàkkaarloog yàlla alxuraan dinu ko xamal te muy lu passé woon fekki wuñu ko dinu xamal lii ñëwi ba ba saa di taxaw mu nekk ci biir alxuraan dinu xamal itam maanaam kon ni mu xottee kumpa passé xottee ko kumpa mustaqbal maanaam avenir noonu la xottee kumpa béréb mu nekk ci béréb bii xam alxuraan xamal nu lay xew ci beneen béréb boo xam ne sori nañu lool te mën nu koo xam yooyu yëpp alxuraan mu ne sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq suñu borom ne jàmm danaa leen wan samay kéemaan maa ngi koy tàmbale ci seen bopp ci seen i jëmm nit ki gis kaawteef ci jëmmam gis ko ci asamaan si gis ko ci suuf si wa ka ayyin min ayatin samawati wal ardi yamurruna alayha wa hum anha mu'ridun waaye nag xol bu gumba li tax Moussa ko waxee ne borom xol bu gumbaaraw borom bët yu fettegul borom bët yu fettegul borom xol bu gumbaa ko raw borom xol bu gumba day gis lu mën a waare te du ko waar day gis lu mën a yëngal xol te du yëngal xolam day gis lu ko mën a fàttali te du fàttaliku du waaru mukk ni ma waxee woon ne yegg boobu nga xam ne amul bunt rek boo cay sotti ndox léppay baras ci ko dem noonu la fi nga xam ne xolam dafa gumba noonu la mel mu xam ne kon suñu borom bu ne doomu aadama yi danaa leen wan samay kéemaan ci seen jëmm sax mu gis ne yuuru doomu aadama rek ak milliards yi cellules yi ci nekk moo gën a kéemaane ci lu ne ci àdduna ndax doo fi gis ñu liggéey ko muy lu yéeme wala ñu inventé ko wala ñu découvrir ko yuuru doomu aadama ko liggéey xanaa loolu war na mën a yee doomu aadama te day la xalqu samaawaati wal ardi akbaru min xalqi naas walakin aksara naas laa ya'lamuuna bind li suñu borom bind ci asamaan ci kawteef ak yu yéeme ak yu mën a jaaxal nit ak yu mën a xamal nit yàlla ak kàttanam ak xerañam ak na meelam moo raw bind gi mu bind nit ñi te nit rek mooy di gën a yéeme ci kaw suuf waxuma la dara yuuram boobu waaye nga seet appareil yi daje ci moom ak bu ci nekk la muy liggéey meew rangooñ deret dëkk ndox taflit ñandaxit lépp nekk ci biir doomu aadama te dara du jaxasoo moromam ci woyu fu nekk fa mu war a jaar lay jaar bët di gis li mu war a jëf nopp di dégg li mu war a dégg xel di xalaat li mu war a xalaat loxo di jëf li mu war a jëf tànk noonu muy kéemaan yoo xam ne yeneen nekk ci seen gannaaw ca biir yeneen nekkati ca biir yeneen nekkati ci seen gannaaw bi amul dara lu ci doomu aadama di xool ba mu dee ko kéemaan waxuma la nga yi muy dajal ci kaw suuf ba yàlla yedd ko ne wa ka'ayyin min aayatin fis samaawaati wal ardi yamurruuna alayhaa wa hum anhaa mu'riduun bari na su gaawteef yu ma def lool yu mën a tax ñu xam ma def ko ci asamaan si def ko ci suuf si doomu aadama ñoom di ko romb ndeyjoor ak càmmoñ te duñ ci yéemu mukk duñ ci xalaat mukk waaye nee na de kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli inna allaha qawiyyun aziz suñu borom bind na ca lawhul mahfuz alwa ji nga xam ne lu mu ci bind dootu ko far ne man maag sama yonent nooy not ba faw mooy walillahi aqibatu lumuri lu yàgg lu pexe bari ci kaw suuf lu jaam ñi bari pexe lu ñu mën a inventé lu ñu mën a yéeme nit ñi lu ñu leen mën a complexé dëgg nit ji rek bu keroog bis boobu xëy na gannaaw noo ngi waxtaane mujj jamono mën nañoo àgg ci loolu bu ko jamono bi mayee ne kon ñi nga xam ne ñu ngi jéem a réeral mbindee fii yuriduna li yutfi'u nuurallahi bi afwaahihim ñi nga xam ne dañuy jéem a sikkaloo nit ñi ci dëggug yonent bi ak dëggug alquran yuriduna li yutfi'u nuurallahi bi afwaahihim waaye wallaahu mutimmu nuurihi walaw kariha al-kaafiruun dañoo bëgg a ëf ba fay leeru yàlla ci seen i jëm yi waaye yàlla doy leeram yi mu fi indi dana ko matal sëkk bàyyi ko ba mu ko neexee rek mu soog ko fi jëlee nee na fi ñi ko mer ñi mu naqari nañu dee ñu gis ne kon nag waxoon naa ne li nit ki war a gemboo li mu war a gànnaayoo ci jamono bu mel nii moo dina fexe xam diineem xam li mu bëgg ak li muy bañ xam li mu bëgg ci moom ak na mu koy defee bu ci jógee na fexe ba am taq wallahi ko ragal yàlla waxoon naa ne ragal yàlla gi boo ko bëggee da ngay bari xalaat ci kéemaani yàlla yi di dem ci béréb yi nga xam ne da nga fay dégge lu la delloo si indi la ci yàlla di siyaare bàmmeel yi di wéttalikoo ñi nga xam ne dee nañu jóge nañ fi
te amatuñu yenn pexe ñu mel ne ku lap ñu ne keneen lay suq rek waaye yow say pexe jeex na ku la ñaanalul ñaan nga fekk la fa rek du la jëriñ dara amatoo looy xalaat nga di wétali ko ñooñu di dem ci jàkk yi di dem di seeti borom xam-xam yi di waxtaan ak ñoom ñu di lay yee sa xol day gën a nooy di gën a set di gën a leer ngay gën a sa ngëm di gën a dëgër ngay gën a jege yàlla di gën a texe li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe woon na addunaa ngi gën a jeex rek waaye nit ñi dolliku wuñu lu dul jublu adduna dolliku wuñu lu dul sori yàlla dolliku wuñu lu dul jege safara dolliku wuñu lu dul sori àjjana loolu mooy li am Sénégal gi ni ma waxoon ne suñu borom beral na leen loxo am na ñu baax waaye réew yëpp réew yi lislaam yëpp mas nañoo am yu baax waaye ñun ñëpp bañ amee ñu baax ña leen gëmoon teg leen seen place déglu la ñuy wax ñuy naatal seeni xol di leen yar ci zahir ak baatin di leen waar ci lu toll ba duñu fàtte yàlla ba ñu demee ba gëmatuñu leen ne doomu aadama yëpp yem la leen suñu borom yemaleeg yeneen réew yi nga xam ne nekk ñu ci lislaam loolu moo waral da ngay seet doo xàmmee réew yi jullit ñi ak réew yi ñi dul jullit ci mbiri adduna musiba di leen dal ni muy dale réew yi yéefar yi suuf si yëngu montagne safara yi di yàbbi di leen lakk li ñu tuddee raz-marée di leen bale di leen jaxase accident yi am avion yi di daanu yeneen musiba yoo xam ne yi ci liggéeyu doomu aadama la jógee doomu aadama ko sàkkoon defar ko ci bari pexeem ak néew dooleem loola alak ko dal di gis ne kon suñu borom mi waxee ne na ngeen nekk rek lañ leen di fayee al jazaa min jinsil amali lam daan jëflanteeg yow la nga daan jëflanteeg moom boo ko soppee bu soppi lam daan jëflanteeg yow inna allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim suñu borom du soppi mukk ni muy jëflanteeg ay nit lu dul ba te ñoom seen bopp ñu soppi nañ doon jëflanteeg moom ñoom bu nu demee ba jàngatuñu alquran gëmatuñu nit ñu baax ñi warmaalatuñu leen déglootuñu leen joxatuñu leen suñu bopp ci kaw jox koo xam ne mu ngi mel ne rek ni ngay joxe sa bopp docteur bi boo feebaree ndegam docteur ngay dem ci moom li mu jàng ba xam ko boo ko jàngoon xam ko waaye jànguloo ko nga tawat sa bopp jaaxal la nga jébbalu ci moom bi ñuy wax jébbalu mooy jébbal ko sa bopp bu la nee bul añ doo añ bu la nee bul reer doo reer bu la nee summikul sax nga summiku bu la nee tekkil sa tubay sax nga tekki ko sa moroom jaam dara lu dul jàng ñu ne nag nit koo xam ne que yaakaar naa ne jaar na foo xam ne ci yàlla àgg guma fa ni ma ci borom xam-xam bi ni ma ñàkk xam-xam ñëw sukk si moom mu di ma jàngal du ma ko wutee yàlla ci kooku nga xam ne xam nga yoon wi ndax jaar bu mu fa jaar mu defee ko ni bu ma ko mënul it naa ko yéene jàmm wala naa ko defaral bu boobaa yar dañ yaru tarbiya dañ yaru tarqiya dañ xam yàlla dañ ngëm dal di wàññiku réew ma mel ne yeneen réew yi musiba dal yi di leen dal ni muy dale ñeneen ñi ñu seet na ba tey nag kon suñu réew mi yàlla ñu leen garal loxo bokk na ci lii nit ñi di gañ mu tuddee ay toox moo nem ay yoon maanaam ay confrérie li muy jëriñ ñi koy xam ñi ko xamul ñoo koy diingat waaye bi nga xamee ne missionnaire catholique yi ñëw nañ fi ñetti m yooyu ñuy wax xaw ma buñ fekkul woon trox yi réew mi daañu leen wagg bu ñu nekk ci jullit waaye leer na leen ne ñii murid ku leen a bàyyi leen sëñ Bamba ñu jëm laa rey ñii tijaan ku leen a bàyyi leen si Ahmad Tidiane wala Alaaji Malik duñ la faale xaadir yi ku leen a bàyyi leen si Abdou Kadir Jilaani wala Cheikh Saadi wala ñeneen duñ la faale kon nag ñooñu ay dott lañu yoo xam ne ñoo dëgëral l'islam bi ci réew mi ndax ñu wax ne walaw liya adillatu tasxiixi yonent yi ñooy ñu yàlla yónni ci jaam moom ñi ñooy ñi nga xam ne ñooy tegtale ne lii Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax dëgg gaa ngi nii ma teg ci sama loxo tàggat bi leen yàlla tàggate nit ñi du neen demal nga jàng ba jàng ar nga yeew ba nga ko jénte wu kenn du la faale defub yàlla la ba nga xam ne seen gëm wàññi koo la ñuy weddoo baatin seen gëm wàññi koo ba nga xam ne politique bu adduna waxuma politique bu fenn rek adduna laa wax moo leen nag ba nga xam ne lislam ci boppam politique lañ ko def maanaam jéem a dajale nit ñi
ak jéem leen a jaarale aw yoon ak fexe ba ñu gëm la loolu politique bu àdduna pour sa bopp sa njëriñal bopp a tax loolu jullit ñi bu ñëwee ba àgg fa ngëm ga daanaka dañ na ngëm gu wàññiku googu moo tax ñuy weddi yu bari dem nañ ba weddi mu'jizaatu rasul sallallahu alayhi wa sallam yonente bi mosul def benn kawteef lu dul alquran fen nañu kawteef yu bari yoo xam ne tegtal yu leer lañ ci am luñ ci bëgg a nam dañoo bëgg a wax ne yàlla amul kàttan bu mu ko defee loolu lañ bëgg a wax mënu la nekk buñ sukkee ci alquran saxal ñu sukk ci alquran dindi ko ba mu seet wecc saxal lii ba mu wér yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy mujj gi ku ñu yónni ci adduna ba ñu fi jógee beneen yonent si dootu fi ñëw bi ñu fi jógee nag secret bi nga xam ne mooy doxal adduna yonent yi daan ko amee bàyyi na ko fi secret ba am na zahir am baatin zahir bi mooy sharia atte yi nga xam ne nit mënu la rëy wala ngay gudd ba tiim ko wala nga gàtt ba burulu ko mënu la am ñëpp a ci yam xamewul buur ak baadoolo xamewul nit ku am baatin ku ko amul sharia moom yàllaa ko santaane ci kaw ñëpp la jaar ñëpp a ci yam loi la kooku bu ñu ko bi mu fi jógee doon na la ko ay nit moo di borom xam-xam yi jàng sharia ba xam ko di ko xamal nit ñi baatin bi am na ñu ko bàyyee moom it ndax bu fekkoon ne zahir bi rek fi def te baatin amul kon adduna kon l'islam du am solo day daal di mel ne code de la route boobu ñu waxoon sànq rek ñi nga xam ne seen ngëm àggu ci wala seen xam-xam foofu lañ ko féetale noona la waaye kon noona lay mel dootu doonati dara diina nag l'islam diiney dund la diiney dee la lu tax diiney dund la amul jenn diine ji fi ñëw joo xam ne organisé na nit ki la muy dundee ci adduna ba mat lu dul l'islam xam nañ ne diine yi am na diine yoo xam ne dafa ñëw bi nga xamee ne humanité dafa nekk ci tufuliyaam maanaam ci ndawam diine ja bi tolloog xelum nit ki ak civilisation ak man-manam foofa humanité di mag di avancé ba dépassé jooju diine yeneen xam-xam yi jàngale woon yii réer xam ngeen nit ñi amuñu woon matériel bu perfectionné dañ daan bind ci ay xeer di bind ci ay datti garab di bind ci ay xob yooyu inondation yi daan ñëw ak lakk daay yi daan tàkk ak rab yi leen daan dàq foofu yi ak daay yi leen daan dàq day diis duñ ko mën a yóbbaale ñu daw wacci ko fa bu ko defee ndox mi nuural ko yóbbu ko yàq ko wala daay gi lakk ko wala ñu dem ba leneen dikk yàq ko yàlla war a yónnee ci beneen yonent mu yónni ko